الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء وعلى آله وصحابته ومن والاه mbokk yi ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent yàlla muhammadin alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla suñu kàddu gi fekk kenn ku ci nekk ci jàmm ci ñëpp ñoo xam ne ñoo ngi bàyyi xel seen bii di Njaay TV ñu ngi ñaan yàlla kàddu gi fekk la ci jàmm di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne si lañu nekk di ndokkeel ummal islaamiya bi yëpp ci weer wi nga xam ne weeru barkeel la di weer woo xam ne ay ngëneelam kenn mënu koo takk di weeru koor ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxee woon kon nag ñu ngi leen ci ndokkeel yéen ñëpp ak fu ñu mënti nekk di ñaan yàlla nañu yàlla may bañ dem ba bokk ci ña nga xam ne ñooy tëju weer wi jullee ko ak yeneen yu dul moom loolu yëpp yàlla mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal li mu digle itam nag ci fan yëpp ci fukk yi njëkk yi ak fukk yi ci digg bi ak fukk yi mujj yëpp yàlla na bu ñu ci kenn ëppale yaa rabbi te buy dem itam yàlla na demaale lépp loo xam ne ay ñaawteef la woon ak i bàkkaar ci ñun waaye mu bàyyee ñu mayam yu tedd yu kawe yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi weer wi nag di weeru koor nga xam ne ñu ngi ci waxtoom fekkee ko dafay nekk ngëneel lu rëy a rëy ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan wax naan weeru koor ak weeru koor ramadaanu ila ramadaani mukaffiratun lima baynahuma isijtanabatil kabair maanaam weeru koor ba weeru koor dafay effacer lépp loo xam ne ñaawteef la woon boo xam ne jullit bi def na ko ci diggante bi waaye loolu yëpp bu fekkee bàkkaar yu ndaw yi la yàlla daf ko koy jéggal yu mag yi moom mën na ko jéggalul borom bi ba yàlla jéggal ko kon fekkee ko rek loolu tawfiix la joo xam ne ni yàlla dana ko may jaamam bi mu bokk ci may yi nga xam ne itam nag yàlla may na ko xeetu yonent yàlla muhammadin alayhi salaatu wassalaam ndax bu ko neexoon fukki weer ak benn yi paase yépp nam ñu ko defee nañu lekk leen naan leen mu waay war ñu noonu ci fukki weer yeeg ñaar répp nañu lekk leen naan leen te duñ ci am benn jafe-jafe du tere ne may yañ war a am danañu ko may tiyaaba yañ war a am it danañu ko jox waaye lu tax mu jël ci benn weer rek jox ko jaam bi ne ko bañ a la lekk bañ a la naan loolu yëpp li ko waral rek mooy la aaya ba doon wax résultat ba lenn rek la mooy ba mu koy farataal ci jullit ñi daf ko ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun kon farataal nañ ci yéen jullit ñi koor comme nañ ko farataale woon ña leen jiitu waaye lenn rek a tax pour ñu farataal ko ci yéen mooy pour ngeen am li nga xam ne mooy ak ragal yàlla kon résultat wu koor mooy ragal yàlla résultat wu koor mooy jaam bi dëgg-dëgg mu yëg yàlla ci bépp mbiram ndax koor rek du lekk ak naan bàyyi lekk bàyyi naan mais gën naa kawe loolu cër yi nga xam ne ni mu ngi ci yow nga fexe ba téye ko ba lépp loo xam ne luy mooy yàlla la nga fexe ba cër yooyu noonu daal di ci dëñ set ci wecc loolu mooy dëgg-dëgg li nga xam ne ni mooy résultat wu koor nag nekk place nekk dayo goo xam ne ci lislaam dayo bu rëy la dayo bu kawe la ndax doy na rek ñu ne la ci ponki lislaam yi juróom koor bokk na ci ponk yi ci gën a mag ndax bu ñuy xool mooy ñetteelu ponk yoo xam ne ni ci lislaam moom am na ko moom koor kon jullit bi mënta nekk jullit mukk lu dul ne gëm yàllaam dafay mat sëkk mooy shahaadatu an la ilaha illa allah gannaaw bu mu ko amee ba pare dafay li nga xam ne mooy taxawal julli gannaaw julli joxe adaka moo ci topp gannaaw joxe adaka weeru koor moo ñëw kon jullit bi mënta nekk jullit mukk lu dul ne dafay nangoo woor weeru koor kon weeru koor fekk la fi amoo benn ngant nga taxaw bañ ko woor su boobaa da ngay génn ci diina ji dootoo nekk li nga xam ne ni mooy jullit weeru koor nag ci ponk yooyu nga xam ne ni mooy ponki juróom yi nga xam ne ni ñoo taxaw téye lislaam moom benn la ca waaye am na yu ko mag waaye moom am na yu mag ndax julli moo mag koor ndax julli ñu ngi ko farataal ca bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi nekk ca màkkatal mukarrama booba gàddaayagul si lañ farataal li nga xam ne ni mooy julli gannaaw si gi itam nag weeru koor ak azaka ñoom ñaar ñoo bokk benn at moo xam ne waral nañ ko ci jullit ñi kon njëlbeenu lislaam koor amutoon ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam biñ koy yónni mu ngi am ñeent fukki at dund na ba am juróom fukki at ak ñett
ñu soog a farataal ci moom koor, ndax ba muy gàddaaye Màkka jëm Medina boobu mu ngi am juróom fukki at ak ñett. kon ci juróom fukki at ak ñett yi ba mu gàddaaye dem Medina nekk Medina lu toll ci ñaari at si lañ soog a farataal li nga xam ne nii mooy weeru koor. kon du daan woor ca Màkka, waaye Medina itam am na fa ñaari at yoo xam ne ni daaw ko woon woor. kon ca atum ñaareel ma ca gàddaay gi ci lañ farataal li nga xam ne mooy weeru koor. moom ak adaka ñoom ñaar ñoo bokk benn weer wala benn at moo xam ne farataal nañ ko. gannaaw si gi aj Màkka ci topp. borom xam-xam yu bari nee nañ aj Màkka ñu ngi ko farataal ci atam juróom-benneel ma ca gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii ne juróom-ñeenteelu at ca gàddaay yonent bi. ak lu mën a am daal koor ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel ma ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nag kon li mu woor ci weeru koor, li mu weeru koor yi ko fekk ci dundam dafay toll ci juróom-ñetti weeru koor, ndax Màkka fukki at ak ñett la fa am gannaaw bi ñu ko yónnee. Medina bi mu gàddaayee mu am fa fukki at. kon weeru koor ba mu ñëwee Medina ba am ñaari at si lañ farataal li nga xam ne mooy weeru koor. kon juróom-ñetti at la woor ci li nga xam ne ni moo ko fekk ci lislaam wala moo ko fekk ci dundam. weeru koor yi ko fekk ci dundam dafay toll ci juróom-ñetti weeru koor. juróom-ñetti weeru koor yooyu nag boroom xam-xam yi nee nañ weer yi nga xam ne ni woor na ko ba mu jeex, nga xam ne dafay commencé ci benn bi ba ci fanweeri fan wala ci ñaar fukki fan yeeg juróom, loolu dafay tollool ñaari weeru koor. mais yeneen yi ci topp yëpp dafay fekk ne day am ngànt. léeg-léeg mën na doon ngànt feebar, léeg-léeg mën naa doon ngànt xare, léeg-léeg mën naa doon ngànt tukki. waaye ak lu mën a am daal ñaari weeru koor yoo xam ne moom la mos a màng ba mu jeex te amul ci benn bis boo xam ne nii dagg na ko ci. kon loolu bokkoon na ci yi nga xam ne nii defoon na ko ci weeru koor. léeg-léeg nag ñu ne weeru koor ne di ko tuddee ñaari tur dagg na ko ci. kon loolu bokkoon na ci yi nga xam ne ni defoon na ko ci weeru koor. léeg-léeg nag ñu ne weeru koor ne di ko tuddee ñaari tur. ci arab ñii ne sawmu, ñii ne ramadan, yaani sawmu ramadan. lan mooy sawmu ak lan mooy ramadan? ramadan nag ci baatu arab suñ ko waxee mooy loo xam ne dafay lakke. te effectivement weeru koor dafay lakk lépp loo xam ne ni bàkkaaru jaam bi la bu mu fekkoon ci moom. wax nañ ko ci njëlbeen li ne lislaam yonent bi yàgg naa wax ne weeru koor ba weeru koor lépp lu fa nekk ci bàkkaar yoo xam ne bàkkaar yu ndaw la, bu fa yegsee weeru koor daf koy effacer ci jaam bi, jeexal ko tàkk. kon dafay lakk lépp loo xam ne bàkkaar la bu mu fekk ci jaam bi. ci beneen déggin itam ñu noon ne waxtu wi nga xam ne la weeru koor daan ñëw, waxtu woowu da daan nekk waxtu tàngaay, nga xam ne da daan lakkaale jëmm yi ba tax ñu tuddee ko ramadan. kon ci ñaari gis-gis yooyu si la ñuy jooyalee li nga xam ne nii mooy ar ramadan mu jógee ci ramda. beneen bi mooy sawmu nag moom suñ ko waxee mooy téye sa bopp. ba ci borom xam-xamu sharaa yi sax ñoom buñ koy jàngalee dañuy wax ne al imsaak, parce que xale bu ndaw boo ko jàngaloon lan mooy sawmu sax da ngay dégg boo ne ko maamaana sawmu da ngay dégg mu ne la al imsaak la lay wax. al imsaak mooy téye sa bopp ci lu nekk. moo tax sax ñoom buñ koy jàngalee dañu ne al imsaaku an jamii il muftaraat, maanaam téye sa bopp ci mbooleem loo xam ne dafay yàq sa koor. yàq koor gi nag nekkul làqatu dem naan, nekkul itam làqatu dem lekk, mais mbooleem loo xam ne dafay yàq ca koor, ba ci booloog say soxna, ba ci yeneen ak yeneen yoo xam ne nii weeru koor sàmmwante wut ak moom, jaam bi daf koy bàyyi xel di ko sóoraale ci diggante bi nga xam ne mooy xaru fajar ba fi nga xam ne fa la jant bi di sowe, nga xam ne foofu la koor gi di jeexee. kon loolu mooy as-sawmu nga xam ne noonu lañ ko daan tuddee mooy al imsaak an jamii al muftaraati min tuluu il fajri ila ghurubi shams. weeru koor nag ngëneel lu rëy la am, ndax wax nañ ko ci njëlbeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li mu waxoon ne fekkee weeru koor ngëneel gënul koo rëy. waaye rawatina itam weeru koor amaan na beneen ngëneel loo xam ne yaani fawaid jasadiya la, maanaam sa jëmm ji moo koy sentir. ndax yàlla dafa bind cëri doomu aadama jamono bu nekk dafay fonctionner. ndax sa gémmeñ su fekkee wooroo 24 heures sur 24 bu fekkee njaay nga sant da ngay gis ne day jàllale rek, dégg ji day commencé di yëy jamono bu nekk, làmmeñ wi di jàllale, biir bi di réservoir. loolu yëpp nag muy réservoir amul fu mu dalloo, yaani amul fu mu noppaloo. mais weeru koor dana tax biir bi mën a dallu, maanaam mën a résumé. bëñ yi nga xam ne itam nag jamono ju nekk ñoo doon yëngatu, ñoom tamit ñu mën a dallu tuuti.
boo xoolee sax ba ci sa wérgu yaram sax da ciy feeñaale ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mosoon na am ku ñëw ci moom jàmbatal ko lool mu naan ko suumu tasixu yaani woor leen ndax ngeen wér. kon bokk na ci njëriñal koor dafay wérloo jaam bi may ko wérgu yaram ku mat sëkk ba lépp loo xam ne ni ci biiram la nekkoon méttiti biir yomb la lool booy faral di woor weeru koor yu bari yàlla mën na la defal sens mën la defal tawfiq ba jàmbat loolu nga doon jàmbat mujj wàññeeku. waaye bokk na ci ay ngëneelam itam nag yërmande xamul luy xiif xamul luy mar mais boo xiifee yàlla daf lay defal sens ba nga mën a yërëm ko ba nga mën a yërëm ñiy xiif ndax léeg-léeg loolu dalay dal nit da ngay nekk ci weeru koor mais boo gisee sa benn jur bu taxaw sax da ngay foog ne dafa mar ngir yow li nga mar. kon lan moo tax nga koy bàyyi xel di ko yërëm mooy yow fi nga toll ak xiif gi nga xiif ak mar gi nga mar moo tax nga koy yërëm. kon bokk na ci njëriñal koor ngay mën a yërëm ñeneen ñoo xam ne bokk ñoo ak yow parce que da nga ñam li nga xam ne mooy mar ñam li nga xam ne mooy itam xiif. beneen bi bokk na ci mooy dimbalante ndax koor dafa bëri dimbalante yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu da doon wax naan nit ki woor ba ngoon jot sax nga yëgati lu mu ndogoo sax jox ko yàlla dana la bindal tiyaaba bu toll ni moom tiyaaba bi mu am te yow doo yàq si sa tiyaaba bi nga waroon a am dara. maanaam nga jël dara loo demee ni tàndarma jox ko wala nga jël lu demee ni guuxu ndox jox ko yonent bi nee na yàlla dana la may tiyaaba joo xam ne da nga ko mën a am ci moom te moom du mën a am du yàq dara ci tiyaaba ji nga xam ne ni moom amoon na ko. kon daal kooro ngi noonu mu nekk bis yoo xam ne ni bis yu bëri ngëneel la bis la yoo xam ne itam nag bis yu bëri may la ndax jullit bi daf ci daan yàkkamti di ci góorgóorlu ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan wax naan seytaane moom bu koor egsee rek dañ koy jéng dañ koy taxawal. waaye yemut ci loolu nee na malaaka moomu nga xam ne mooy garde aljana ñu koy tuddee ridwaan bu koor jotee yàlla daf koy wax ne ko ubbil juróom-ñetti buntu aljana yépp nag xeeñ gi di xeeñ woy woor yi. waaye mu wax ki nga xam ne ni mooy Xaasin di Malik mi nga xam ne moo daan garde juróom-ñaari buntu safara yi ne ko yow tëjal sa bunt yi bu dara ubbeeku ndax dañoo nekk ci sama woor. moo tax yàlla waxoon ñu ci xadisul qudsi ne doomu aadama jëf jum jëf moo ko moom waaye nag man maa moom koor wa ana ajizi bi man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp. loolu yomb naa gëm ndax jaam bi xiif mar tëdd sa néeg mu leer la ne kenn nekkul fi yow kese fi nekk ndaal jege la sedd lool galaas jege la sedd lool frigo jege la sedd lool te mu ñemewoo jóg sax dem jël ci loolu ndax am na koy fuuglu koo xam ne bëtam bi moo gën a kawe sa bët. loolu yàlla moo tax ci la sukkandiku ne koor man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp. ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla nangul yàlla nañu yàlla fekkeloo ko ay déwén yu bare bari lépp lum ci digle ci fukki fan yi njëkk yi nga xam ne yërmande la te ñun ñëpp moom la ñuy sàkku yàlla na yàlla defal ñu ko bañ mën a àgg ca yë ca digg ba egg ca yë ca mujj ga te loolu yëpp yàlla na nekk ne danañ yokkute ci zahir yokkute ci baatin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.